Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kulshi wi xer kuko deg darun nga koy laccé kenn ki la tato la gona casa bi gona goldu media bi chatu mer aw bi la ñew fi nak tay kuma gis ne dama déplacé dama genn tay coulisse ñew fi sal monteur fekk fi sama cameraman sama réalisateur ñom don ñom iliman fassé na len dektal nak bëss bu reuy bi nga xamanteni mo nekkot le 7 avril le 7 avril au coq rugby ku na xamna ni xalé gona fara maré ni wuy si nan ñew nañ affaire bi neex na ku ne gis na liggey biñ fa liggey artiste yi ñep ñew nañ mu neex il y avait de l'ambiance du sañcé et tout donc duma def loolu nak duma fi nek sax di guddal dama leen dal di wax ngeen top ma dektal leen li fa amone ci neex ci xew xew ak ci ay personnalité ñu ñewat fi world media la ak tato waaw ki nak nekatul kumay présenter bir maroc nekatul kumay présenter ci diaspora bi sama xarit sama dom nday bour geewal ku na xamna ni amul luy xew bir casa te ken duko ci wopole ko ci tay nak mu ñewon fi def prestation bo xamanteni bi def na fi dom comme ni ma len ko waxe dama lay baye nga nuyoti sax lay wax bour wa ndaysan ma ngi sant yalla di julli sama ñaari wajur di ziar ñep di bege ñep di bege yeen wa wakuma ja nga xamne yeen nga liggey liggey bu rafet surtout yow tato yaangi toj aduna yaangi omelette say nen kon nak ma ngi bëgge ñëpp ñëpp di leen siar waaw fi wacc na ndax play bag na ta insha allah wali bu yégué ma ngi ñëw insha allah defaat benen affaire duo ak mom woné na man maroc doom maroc la ndax fi la juddo fi la yaro fi la magge fi la fekk bax ñibisi na maroc marocain la marax ba biku waaw c'est émouvant content quoi franchement parce que c'est pas évident ligal ni sen wali balago set nga ñew yeeko xam nga yombul quoi mais alhamdullah je merci wa maroc teru nañ ma yeek na jeu na def na li ma wara def et puis c'est tout quoi wa mi nga non ba bare pap sidi est ce que war nañ mëna xaar pap sidi ak benen facette parce que gis nañ ne maroc ne ni mom am nga fi baat bu deugal pourquoi pas ñu wara mëna gis pap sidi diko fek ci la quoi di wala mu taxawul ba sax wa inshallah rabbi ici ça sera ma base fi ma nek sama base donc dina job ak sama staff yow yaang ci bir xam nga ba kérok yalla dañu dimbali dal inshallah rabbi waaw salam alaykum wa senegal salam alaykum wa maroc comme ni ma len ko waxone tato show la tay nak newon na len bousu wali sek bi duma baye kenn ki nak don ko xamanteni ci sa bo xamanteni donatul ku ñuy présenter bi senegal donatul ku ñuy présenter ci aduna tay nak mu ñewon fi def prestation bo xamanteni bi def na fi dom dama koy baye nak mu nuyo mbacho loy nuyo wa maroc wa di len nuyu rek bu baax baax di len wax na len content na sama teway fi di nuyu wa maroc bu baax di nuyu wa senegal di nuyu ñepp ñu nga xamne ñu ngi sétane télé bi ma ngi len nuyu Ouais, mais gis nga c'est la première fois nga ñew Maroc wala jakk nga ñew Maroc non non c'est la première fois mais ñew fi no gisé Maroc nak wa neex na torop xamna dañ ci delu ci wat inshallah ci carton yalla non mais ni nga def dafa bax li nga sante dafa rafet mais photographe photo ma lu yi waral inspiration bobu non photographe photo ma parce que bari na polémique ma don la laaj photographe photo ma lu yi inspiration photographe photo ma du dara rek lu nga xamne ben mo la buñu yag café ñun buñu nekké xalé ba tay wo solo da nga nan photographe ñol photo ma ma ci rendre hommage sama xalé jigéen yi nga xamne ño nekk Sénégal et partout dans le monde gëm seen bop bëgg seen bop ñu rafet ñi nga xamne defu ñu chirurgie defu ñu dara lo xamne dafa esthétique ma koy rendre hommage ñep dal waaw ki nak du ko ñuy présenter di nga ni sama émission bu bes bi tato yow la ko tay yow la ko baye barke serigne touba mbacke sama émission bi baye fal bo yor baye fal ba yegg ci armand jay bu yebo nga xamne da ngay tunde kuko xol foko gis gis wali foko gis gis amet ciou foko gis gis amadou bidane mom bam farama ren la waye waye li nane li dal serigne touba mo li nane mudje ñew ndeke siw gëna xew gëna gëmle lolu mo la dal barki serigne touba man dama ko bëgg donc ñu gis len tay nak pour la première fois ngeen ñew fi ci maroc non la gisee maroc ak wa population maroc nañ la leen gisee wa sante yalla rek tato di la nuyu déjà di la encourager di la féliciter ci bu rafet bi ngay def ndax da nga di gone bu la neexoon dem def ni xalé yi tay dugul sa newul waye da nga gëm sa bop imposer sa bop yor sa micro di daan sa doole lolou dañ lay ñaanal mu jëm kanam barki cheikh ibrahim waaw di nuyu nak sama gaay yi nek maroc yëpp waaw ñom kader lay ñom idrissa baxum baxum ñom day awol ño xamni wax deug yalla tay bu ma ñëw fi dooru ñu am jot nax man ku ci melni yow demb toute la journée nga nak man dalo dara nax man wax deug yalla bu la neexon dula ci fekk waaw fi nak casa yalla dafa dogalé dem nañ fu ne waye li ma gis fi non dafa jéggi dayo nax affaire bi nakata fi la waaw comme ni ma lan ko waxé nak tay nak dañu am ko spécial ku wax amadou badiane
wax ramdan ko xamadi badian wax faramaren mom bokku na ci nga xamanteni bi no de faramaren no de walé sek gëm ko bu dara dul dara ba ñepp bañé mom mo ñëk nangu motax tay jaar ñun mom honneur lañ am pour jakkalo mom xamadi badian pour la première fois ngeen ñew fi Maroc no gisé Maroc no gisé xalé Maroc wa contane bëñ ci xalé yi déjà accueil bi neexna ñu accueillir nice dox na meyap malé dama bëgg yap dox ma mëw ma nan ak tandrama kon Maroc neexna su nga tay conseil bi ni mu démé Maroc yépp genn nañu yépp ku nekk Sénégal yaangi fi Maroc yépp sortu kon neexna wa mais lan lañ wara mëna xaar ci Wali Seck ndax xalé bi toj na fepp fi mëni dama né toj na fepp est-ce que dinañ xaarat yeen lu bëss ay bagage lu bëss rek nay metti wa loy wax wa wolu Wali, je vous aime. I love you. I love you. Vous êtes dans mon cœur. T'es là, fille, yom, fille. Ça va sauver ce soir. Wow, comme nous m'en avons fait. Wow, Ramadan, n'a pas l'air de faire le spécial. N'a pas commenté le micro, j'ai déjà pour les puzzles. Mais quoi, Amadou, moi, je m'en vais à un homme. Moi, je n'ai pas commenté le micro. Pourtant, il n'a pas commenté le micro. Nous, on a ramené Wali, il faut mouiller grec. Je m'y da ko wax amadou wax social parce que wéru koor gi ñu ñëpp gën na ñëpp doon def ci social and ci ak wa ngeemal gëwël gi salam nga xamanteni bi mom moy président bi di jox ay ndogu di jox ay tandarama di jox ay suuga di dimbali neew ju dolay mais tay no gisé c'est la première fois ngeen ñëw casa no leen gisé xalé Maroc ndax wuy ci nañ est ce que no ko gis wa Maroc neexna parce que wakatu bu dañay kessu la ndax fekkone ñu namon leen bëgg fe ñëw ndax Wali ak Ramdan bëgg nañ fepp fu sénégalais di yéwo ñu fekk la ak fo mënti nek bëggal motax ñu na gën baaja la ca Maroc neexna torop nak té li patana ci Wali dañ koy def chaque année ñu ñëw bëggal doomi sénégalais yi nek Maroc ndax jom jaangi fi ngor gaangi fi yéne nga fi di liggéey am jom té yakamtu won luddul am dara yobou Sénégal waaw ki nak duggu ñu présenter le bi Maroc ku ne xamna ni niko Wali waxe legui rek indi Wali duggu yomb wax deug fa yalla indi Wali Seck duggu yomb mais il a déployé les moyens qu'il faut sonu ci indi ko mais sans est-ce que affaire yi metti won na parce que rumeur yi bari won na dina ñew du ñew affaire yi noko dulé waaw c'est vrai que ce n'est pas évident rek wa devena yalla yombul xam nga bu may garmi lu ko déplacer yombul mais quand même on avait les moyens rayandé nañ dem nañ ñep ñu man ba alhamdullah bon affaire yi sorti na ñu sant yalla quoi vraiment mais lay wax wa Casa yi nga xamanteni ñew nañ wuy la wa Europe wa mec wa Casa na na ci ñom parce que tay won nañ ñu mais dañu bëgg way gat bi dañu bëgg Wali Seck eh li dañ ñu yokku jom yokku ñu courage pour benen yoon ñu déwat même concert bi eh on peut dire que day doon ben rendez-vous annuel chaque année on peut se donner rendez-vous ici même ñu tégal le même concert avec bien sûr way gat bi Wali Seck bien sûr ñu ma la ko waxa won rek ci sama kanam taxaw moy ay tapel nekatul ku ñu présenter bis Maroc nekatul ku ñu présenter sax Sénégal lay wax ku ne xam na kuy ñëw Sénégal sax boo dee jigéen li ñu lay wax mooy booy mel na mel Aïssa Bend jigéen la boo xamanteni bi góor yàbbu ko waaw xam na ni ñaari loxo takk sël waaye ñaari loxo it mooy takk dugal ba tax na def ko lu baax la teranga la bés bu toll nii kuñ ko tuddee xam nga ni yaafu soo ñëwoo marale di nelaw Aïssa ku ne xam ne jigéen bëri na Maroc ñu bàyyi fi ñëpp ñoo maree nee la bés bi loo yëg ak ñoo ko gisee waa maa ngi nuyu ñëpp di baalu ñëpp ak di kontaan ci marraine bi sama fierté la ndax bi àll bi ne gaañ ñi kenn ñemewu fi man maa xuus Diall moo tax ma ne sañ naa ne l' éléphant du Maroc l' éléphant du royaume sañ naa ko tuddee sama bopp. dégg nga lu mu wax nee na ba yoon bi la demee moo xuus Diall te loolu ñun dañ koy gëm ndax Aïssa mooy def ko lu baax te it ku ko xool ku ko fekk fam ne xam ne toogul di nelaw mais Aïssa noo gisee tay gone Casa yi nit la wuyoo gis naa sa délégation bi ngay ñëw lan mooy sa complicité ak nit ñi. sama complicité ak nit ñi mooy dañ ma bëgg ma bëgg leen xam nga nit amoo lu dul nit ñi te vraiment maa ngi leen di remercier di leen jaajëfal ndax su dul woon ñoom tey du ma egg fii ma egg dëgg la naam baax naa mais ñoom ñoo ma gën ñoom ñuy gis si man baax ba koy wax ba may topp di leen sant di leen gërëm ak yéen waa Wordu Media ndax fu ngeen xewlee tam da ngeen may woo maa ngi leen di
sante di len gëm di len ñaanal sen télé bi ak sen radio bi mu sut sen jort wa gis nga comme nima len ko waxone ku xol kok bi kéro xamné xalé bi remplir na salle bi xalé bi def na spectacle xalé bi def na santé xalé bi gënë na wa casa yépp ku xol wa casa luñu santé xalé jigenu casa ay santé nañ gor yalla yi xam nga xalé bi mo fëcël ku wax wali wax santé ku wax wali wax xalé niko sama copain Ahmed Tudi waxé musique xalé xam ku ne fimné li nak amatuñu luñu prouver quoi di len wo yeen képp kuy promoteur wala ngay artiste ko wara ñew fi ci Maroc buntu bi ben la média bi nga xamanteni moko yor té suñu mbir metul bi ngeen fi ñewé dinañ len ko yombal ba mu yomb ku ne xamné ni nak bu fi ci leer nexé ndey ja té ci mbagi té ku ne xamné ni télé dafa metti damay gëreum monsieur Fall PDG Penfall monsieur Soumaré et sa femme depuis la France di gëreum ndey ba chéri Omar Gueye yaay pa Moussa nga xamanteni kër ak daf ma wo ba bir kërëm togal ma mission yo xamanteni bi mënuma ko sax wax jël xaaliss bu bari jox ma borom boutique Tocha Monde awma sa fay di gëreum ma ngone sama grand frère fofu di gëreum Fallou Ley borom mouvement dello Sénégal li mom nga xamanteni fi la nek di liggéey ngir wa dëkk bi Aïcha Pendel l'éléphant du royaume gisna conseil kérok sama yaay Awa Kassé sama tante Elias Tamsir grand lay Abdou Ndaw borom noble couture nga xamanteni mo fi jaar baba Oje couture ak wa élégance couture di gëreum tamit papa mon jumeau Sidat Yassine sunu wa kër suma né sunu wa kër nak sunu wa kër ñom comprendre nañ ni mu démé quoi di gëreum mam ngona meng yaay papa di gëreum grand lamine grand lay ap birthday à Mundjay sama frère bobu non di gëreum nak di wax nak bonne chance à mes candidats yaay dég muy Ramatoulay Absa Babacar le frère et Fatouj mom xamna mère Anne mère Marifal di len wax nak tatolu won je vous donne rendez-vous à très bientôt à samedi prochain ci benen émission